day jog nañu cheikh du yag gay jog nañu jog bi du yag départ ba lay donné du yag law kenn mam cheikh nañu jog nañu jog nañu mam cheikh law dafa te man nga law mo genn law mais law genn la tokunako fatim la andal la fatim la position li ngert ni 4e position ki nek ki nga xamanteni moy mubarak waye law genn doomu tibotin la mi ngi jogue écurie rewini bu professeur sakhir tiam waye 2e position ki nga xamanteni ni mo fa nek moy le cheval lat fatim antanya mu jogue écurie lamba far bu omar bawo junior ñi ngi nonu tollu tournalu mer aydambe bi cheikh ndjay law genn bu professeur sakhir tiam law doomu tibotin la mom ku ne xamna tibarkal xot rek la yag di def law bi genn tibarkal mo ñaga da ko war di def li wa tay ji ki nga xam moy 2e position mo la fatim antanjay doomu sayman force la mu jogue la ma far la fatim genn ko jogue nak la fatim jogue na law la fatim jogue na law la fatim japp nako way law bañ na la fatim japp na law law bañ na la fatim japp na law law bañ na ki nga xam ni mo to way la fatim ak law do lañu ben fas nak mam cheikh diaw do nañu ben fas way 3e position ki nga xamanteni ni mo fa ñew moy le cheval linger tening waye la fatim 2e position mo la ñew waye linger tening moy 3e position 4e position nak dafa melni abdourahim la wala tawfiq ñu ñew na mam cheikh waw la fatim am tay jay dafay xexal jof yor deug la ndax xamna ni law bu ko baye ci kanam mu noppalu du fa jur taxi mais daf koy fouk la fatim day ñew ba ci law mu fouk ko pour jof yor tabarkala meuna remporter histoire bi gis nga sidi saw sidi saw gën na ko jégué nak waye tawfiq baw tawfiq ñew na tawfiq ñew na 3e position waye mubarak tabarkala 4e position hey mubarak waye ki nga xamanteni mo leen jital may kasu maydo fallu job moko war waye ñu ngi nonu tollu tournal professeur sakhir tiam bu ñu diké nak dañuy romb delu do té waye nak law lim japp bayiko waye ki nga xamanteni ni moy jofior dawal nañu ko waye tawfiq 2e position dawal nañu jofior dawal nañu jofior mais la fatim mo ne ci karam batay tawfiq mo genn law mo genn ba legi doomu tibotin la waye jo ki nga xamanteni moy tawfiq mo ñew 2e position dawal nañu tawfiq ak tesines lolo talib serigne mu dawal mubarak mag bi moko mo mubarak waye mubarak ñew nak lolo la waye law ba legui mi ngi xex waye law 2e position mubarak cheikh ndjay law 2e position law 2e position 3e position mubarak cheikh ndjay waye 3e position mubarak mo fa ne mam cheikh ndjaw waye attention tawfiq genn vainqueur grand prix chef de l'état waye tawfiq mo genn tawfiq genn cheikh bey waxon nako tawfiq bi bu rawé tay ji day confirmer waye nak ak tesines lo moy bayam mok son moy mamam waye nak ba legui tawfiq genn tawfiq ak tesines lo law law ñu law putuxul law putuxul law putuxul tawfiq lim japp ba legui bayu ko 3e position tawfiq ñu 3e position tawfiq bu omar bawo junior mubarak 3e position omar bawo junior mubarak talibé seigne mu ndaxal nga mom waye nak mubarak law 2e tawfiq 2e law 3e mubarak 4e namli 5e law 4e 10e abdourahim 6e 6e fatim ndjay 7e linger maguette 8e linger tering 9e kasumay 10e ki nga xamni moy do jof yor 10e jof yor ndaysan pom samba linger baangi nonu course ngi ni